waru wor naka fek police man xam ko togg ciéb bi de jeysan xon jawawna la ilaha illallah ay yalla minu sak way ki japp nan ko ci galaj way xol xon defam ko tek ki mo yaq ciéb deug ki rek ay xam dépasse barke baylay ki mo yaq xam dépasse way yow xon ñun kay tege ci kaw mboye mi nga xamantene ni barki da ngay agn ba pare sa beuti xonk tuy xol ko rotam ju sew ji melni